xale yi di am mbégte dama ne man duma gént damay gis DJ man duma gént damay gis maa ngi doon jàpp kurus nekkoon ci ñaari fani xalwatu yu gàtt tëju ko ba fajar gi xar mel ni daal dañ ma tiim te noonu la demee muy Adji Sarr waaw te booba liggéey naa kurus moo tax may dànkaafu ne Adji Sarr képp kuy mbokkam nañ ma déglu nag waaw ci jamono jii tembe nañ ma déglu surtout Adji Sarr ni ma duggee ba doon liggéey jalaal ba fajar gi xar wa rabbul kahbatu musarraf dama ko gis ci ay xat-xat waaw ci wàllum yaramam ma ne waa man lu ma séq ak Adji Sarr sénégalais sax fàtte nañ Adji ñëpp fàtte nañ Adji ñëpp fàtte nañ ko ba noppi man Adji di ma ñëw di seet si gént mu seet si la yow mu seet si ma si gént barke yonenti yàlla Muhammad barke yonenti yàlla Muhammad ma ne waa man waaye nam ñëwee ku xam gént laa ma ne ay mbokkam képp kuy mbokkam kulluhum na jóg jamono jii ci aw yaramu Adji Sarr man nag bañuma nit jikkoom laay bañ waaye bu ma sañoon kenn du loru waaye Adji Sarr ci guddi yi wàllum wér-gi-yaram man tiital na ma. sëñ bi li ngay wax nii c'est des révélations. waaw day mel ni nag day mel ni lu puisque bu ma waxee loolu dinañ ne bu kenn yéene kenn lu bon man ñëpp xam nañ sama position. seet bi Adji bi muy ñëw ci yow ci melokaan bi ban melokaan la indi. baaxut li may génn ci waxtu wi duy caaxaan melokaan wi Adji génnee baaxut te barke yonenti yàlla Muhammad Adji ni mu génnee baaxut ci wàllum man nag sëñ Mara da ko fiy wax dañuy doxal tuuti ne sëñ Mara waxoon na ko la tax ma génn ci jamono jii Adji Sarr ñëw seet si ma ci gént ma liggéey jalaal Adji Sarr wér-gi-yaramam tiital na ma te képp kuy mbokkam maa ngi leen di ñaan lillaahi wa rasuuli man soxoruma te sëriñ Saali woo ma yar waaw nam ñëwee ci man nekkul ne nam ñëwee laal na sax mbégte ba noppi am lu mu doon sàkku ci sama jëmm. ah bon barke alxuraan man di du ma wax du ma kàcc du ma wax lu dul dëgg Adji Sarr ñëw ci gént ci man ba noppi am lu muy sàkku ca laa ne nag juut jot na moo tax gis nga képp ku nekk ci réew mi di gis wala ngay ñaan wala ngay seetlu boo mënta ràññet la lii liggéey ba fajar gi xaar du caaxaan ma ne yol met gis Adji man nag dama leen di wax loo xam ne bu ngeen ci ku ko bëgg wala ngay mbokkam jàppali leen ko jamono ji ci wàllum wér-gi-yaramam man nag damay junj yéene naa ñépp jàmm nag nañ doxal ñu tëje ko la ma gis ci moom ci leneen li